asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne nii yéenay seetaan seen site bii di Sakku Ngërëm TV tey jii dañ leen indiloon gan gi nga xam ne nii moom la xalifa général pour mu di def fii ci dëkkam bi muy Touba Mboul Kayoor gannaaw loolu nag laata Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñëw am na ku ci dara ci mbokk yi donga yi ñu koy wax suñu Jili Cissé mu sànni ci ay quelques kàddu rek ñu déglu ko. la boo xam ne dafa dëkk fonk day def bokk la boo xam ne fi la dëkkoon moom si ko waxal na ko moom ne dëkk bi daanaka nekk fi gàtt ay kon bi dàq ay kon tamit ne kon dëkk bi dëkkam la boo xam ne yàgg na ak cosaan dëkk bi ba léegi dafa fonk gis nga ni mu ko ne mag waaye ci année maanaam leer ko ak semaine boo xam ne ñëw dalis waa dëkk nemmi ko tari bi saaba dañ ko lay ñaan yàgg loolu te ànd yooyu gannaaw ko yooyu suñu Jili Cissé sànni Cheikh Mouhamadou Mountakha dugg seen ci dëkk bii nga xam ne di moo di Touba Mboul moo di ab dëkkam gannaaw bu ñu ci dugg seen ak mbooloo mu bëri daal di koy teeru kilifa yi ñuy bokk na ci ñi nga xam ne dañ koo gàttandi woon ku ci mel ne Serigne Bassirou Faty moom Serigne Habibou ak Serigne Bass mi doomam ak yeneen kilifa yi nga xamante si ni ci dëkk bi leen dëkk mbooleem gox-goxaan yi ak koñ yi ñi ca nekkoon ñëpp dañoo maasee génn di teertu ki nga xamante ni moo te xalifa général kulli murid yaa ngi gis tàndarma yi ñi nga